sëriñ bi dafa wax ni nasamtuhu way naa ka nasman ab way waaye nag xawa woo xam ni làq na nag almanafiha ay njëriñ bi fadli man ci ngëneelul yàlla mi nga xamante ne nag waa adda diggée na an yu daafia mu fegal nu la ala ni ndax leet man nag wi dana làq bi ci moom nag aridwaana ay ngërëm wala am na ak kóolute yowmal xafi ci bisub ragal ba wal xufraana ak njéggal. gis nga kon sëriñ bi dafa ni woy naa ab woy boo xamante ni dana làq ay njariñ lool waaye nag nekk nag yéneelal képp koo xamante ni nag maanaam bëgg ngaa jariñu waaw waaye nag nekk tamit ngëneelul képp koo xamante ni tamit digg nañ la nag mu fegal la nag lépp loo xamante ni moom nga ragal waaye ñoddi la lépp loo xamante ni moom nga bëgg. mu wax ni nag ndax léegi man nag waa dina làq nag bii ci moom nag ridwaana ay ngërëm waaye wow mooy waaye nag maa ngi si sàkku tamit làqu si man li ñuy wax ngërëm waaye nag làq si tamit li ñuy wax kuulute ci bis ba nga xamante ni bis bu tiis la, bis bu raglu la bis bu metti la, bis bu yàgg la, bis bu ragal ba wal xuraan ak njégal ko te mooy bis ba nga xamante ni si la ñuy pang nit ñi waaye jëmaleen sa barab ba nga xamante ni moom lañ leen war a àttee nga xamante ni waxtu suba lañu fi bàyyi ko moom lañ leen di dekkil te suñu borom bi tabaraka wa taala di wax ni yaa ayuha nnaasu ittaqu rabbukum inna salsalata saati say'un azim yawma tarawnaha tashalu kullu murdihatin amma ardahat wa tadau kullu saatin hamlaha wa tara nnaasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna asaba allahi sadidun. allahu akbar. suñu borom dafa wax ni ak yéen nit ñi ragal leen ba yàlla de waaw ragal leen seen borom naka waxtu rëng wa waaye lu màgg la nag waaw lu màgg la suñ bi mu ne bis la boo xamante ni da nga gis koo xamante ni dafa tolloon diggante wasin waaye koo xamante ni dafa doon nampal teg la mu nampal nga gis doomu aadama yi mel ni ñu màndi te lenn sa bugal lu rek maanaam suñ bi taraayu bis ba ak lan ak mbugal mu yàgg nag kon bis booba bis la boo xam kenn ku si nekk war nga kaa jël tekk sa kanam mooy bis ba tamit ba suñ borom dellu wax ni yawma yafiru mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi mooy bis ba nga xamante ni nit ki dana gis yaayam di ko daw, gis baayam di ko daw, gis dëkkandoom di ko daw, gis doomam di ko daw, gis mbokkam di ko daw ngir yaakaar ni sëñ bi bu taxawee amel nag àq joo xamante ni lu baax xam ne ñuy jël fayee ko moom si jëmb foofa kenn du tal kenn waaye nag ab jamono dong lay nekk nag kenn lu tal kenn ñëpp yaramu neen lañuy def góor ak jigéen kenn du tal kenn ñi nga xamante ni seenu ñaq dafay ñëw ba seeni ñii seeni fi ñuy takk tubéy ñii ñëw ba seeni loos ñii ñëw ba maanaam muur seen kanam yépp suñu boroom wàcce jant bi ba yuru doomu aadama yi di bax safara nga xawut si doomu aadama yi sëñ bi bis la metti boo xamante ni mi ngi tolloog juróom fukki junni at 50 alfa sanati loolu la sëriñ bi wax 50 alfa sanati am na yàlla wax sax nag 50 alfa sanati juróom fukki junni at waaye sëriñ Tuubaa wax na ne ki nga xamante ni dafa nam ma taxe de julli tisbaar mooy gën a yàgg si moom bis boobu yàlla nañu si yàlla boole waaw bis bu tar la de moo tax mu ne yawmal xawfi bisub ragal ba wal xufraane ak njéggal ko su ko defee nag mu wax ni aleykum dénk naa leen nag yaa maxsara tulaab yéen mboolem way sàkku ñu summa aleykum topp dénkaan naa leen nag bisal jawaabi ci bila tont wax ni nag yéen ñi nga xamante ni mbooloo way sàkku mooy li ngeen doon sàkku si man maa ngi leen di topp déggante maanaam tontu li nga xamante ni moom laa leen di tontu
fii nekk nañ si moom nag min al axlaaqi si ay jikko yu kawe waaye nag wal aadaabi ak ay teggin maa la nga xamante ne sa yaqulukum xarsal ne leen a womat nag ila sawaabi jëme ci yool ba waaw mu ne nag tontu lii ma leen ton dal na ngeen xam ni làq na ay jikko yu rëy yu màgg-màgg waaye nag yee làq tamit ay tàggan teggin waaye nag jikko yoo xamante ni nag bu ngeen si jaaree ak teggin ni dana leen wommat jëme leen ci maanaam li ñuy wax ab maanaam yool mooy tuyaaba rek suñ jëmale ci ak tuyaaba fii min al irsaadi nekk na ci ak jubale nag wal ifaada ak ay njariñ maa la nga xamante laa yummalul du yuqatloo min ci moom téere bi su iraada borom mokk na mel mu wax ni kat da ngeen xam ne way wi kat bi ay njariñ ñi ngi fi yoo xamante ni maanaam képp ku suñ borom dogal suñ bi maanaam nga bàyyi ko xel du la yuqatloo mukk rek suñ bi waaw du la yuqatloo mukk waaw te dana la jubal ci maanaam téere bii nag waaye nag da nga nekk borom nammeel mu wax ne nag wa yastawi te muy yemoo nag mubtadi woon aji tàmbali téere bi wa muntahi ak aji àggale téere bi fii nafi ci ñaari njariñ la wa xayruhu ti yi woo moom nag laa yantahi maanaam du jeex mukk rek mooy du dog is ngir xat xawaa làq na nag kayfiyatul wusuli melo maanaam mooy melakaanu àgg waaw melakaanu àgg li axsani jëm ci maanaam dañuy wax ak rafetal al axlaaxi ay jukko li axsani axlaaxi jëm ci rafetalu jukko rek wal maamoole ak maanaam lu ñu soloo mu wax ne nag sam maytuhu tudde naa ko nag nahja qadaa il aaji ngir fajug aji fi asdi shar'i ci ngóobu mbayum seyxuna suñu sëriñ waaw gis nga ko kon téere bi mi ngi ko tudd fajug xaajo ci ngóobu mbayum suñu sëriñ ak dal xaaji te mooy dal xaaj wallahu yàlla rabbi sama borom nag asalu dinaa ñaan at taqabbala maanaam akuk nangu ga maanaam na yàlla nag téere bi nga xamante ni moom la way suñ borom bi tabaraka wa taala nangul ko te suñ borom nangul nag ndax sëriñ bi lépp lu mu wax rek loola moom fekk na suñ borom nangu ko ba nag bi fadli ci ngëneelam nag waaye nag waan yu tema ak mu mattale maanaam al-amala samay jëf waaw ak mu mattali waaw mu mattale al-amala samay jëf waan yekkoon ak mu nekk nag ka ismihi ni ka turam ma nag fayitoo ba muy yéwénal nag axwaala man mbirum ka nga xamante ne xaraahu jàng nag waaye nag fa yuflihu tam mu koy texeel gis nga ko kon képp koo xamante ni suñ borom bi tabaraka wa taala sëriñ bi ñaan na téere bi suñ borom nangul ko waaye nag ngëneel yi si nekk yëpp rek waaye nag muy mottali say jëf waaye nag nga nekk koo xamante ni maanaam moo xam naka turam wi waaye te muy yéwénal nag mbooleem koo xamante ngi rek sa mbirum ka nga xamante ne mooy ki ka jàng nag waaye nag te mu texeel ka sëriñ bi wax ni nag wa an yu'isani ak mu musal ma min ar-riyaahi ci ngistal moom lu bon la sëñ bi mooy sirkul asxar mooy bokkaale gu ndaw rek sëñ bi waaw mooy bokkaale gu ndaw wal xuj bi ak aaw mooy naw sa jëf bil muxtaar ci daraja ki ñu tànn mu yonent yàlla Muhammad silli waay kay borom maanaam daraja wa min siwaahuma ak ñu dul ñoom ñaar ñooñu nag waaw ak ku dul ñoom ñaar yooyu nag nee rasaay ci ay caay wa andee juuda ak mu tabel ma nag lii ñeel ma nag bil fadaayil ci ay ngëneel waaye nag wa an yu'isana ak mu musal mu nag ta'ala kawe na abadan ba faw min sarri iblis ci ayu iblis allasi ma nga xamante ni nag tamarrada firtirlu na nag wa sarrama ak ayu la nga xamante ne xalaqa bind na ko fil ardi si suuf wama ak la nga xamante ne xalaqa bind na ko fi sama ci asamaan wama ak la nga xamante ne baynahuma nekk na seen diggante wa an yajuda ak mu tabel ma nag li yeñal ma nag bitti bay xëyri wala ci topp ngën gi mbindeef ci topp
ngeen di mindeef al mustafin kadi kuñ dinu am rammam al mutain kadi kuñuy maanaam topp. kon da ngay gis ni sëriñ bi li mu wax dafa leer. kenn ku su ne xam nga ni iblis moom suñu borom daf kaa dooleel ndax ba ñuy wol dend bi moom dafay nekk mooy ba àdduna bi di raaf rek dafay nekk. waaye nag xaqante woon nag suñu borom bi tabaraka wa taala ba wax ka ni ka sa jaam ñi nga xamante ni da ngaa rëdd aw rëdd ni rëdd yu nañ fi jot man dinaa fexe ba rëdd woowu duñu si jaar moom iblis. su ko defee nag dinaa fexe tamit ba li ëpp si sa jaam yi ma beewloo leen ba duñu maanaam li ñuy wax mën a topp yàlla. dinaa fexe tamit beewloo leen ba duñ la sant moo tax li ëpp si doomu aadama yi sant sax ñoom mënuñu ko. iblis moomu nag suñu borom daf kaa doole ba nga xamante ni doomu aadama ni deretam di dawe si yàpp yaramam noonu la iblis mën a dugge si jëmmi doomu aadama ba rékki ak ngëmam wal xiyaasu billah. moo tax gis nga sëriñ bi ni mu ko ñaane moom si jëm boppam waaw ku dul ñoom ñaar ñooñu nga xamante ni ci ay caayam maanaam mu tabeel ma jëme si man nag ay ngëneelam nag waaye nag tam musul ma nag maanaam yàlla mi nga xam ne mooy aji kawe ba faw nag si li ñuy wax ayu iblis mi nga xamante ni ba ko suñu borom diggalee moom si jëm boppam dafa fittirlu woon bañ a def la ko suñu borom bi tabaraka wa taala xamante ne ay suñu borom bind si suuf ab maanaam asamaan si nga xamante ni moom lañ nekk ak li nekk si diggante asamaan ak suuf waaw. waaye nag mu ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala mu tabel ka ñeel ka waaye nag mu ne dal na rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ni ku ñu bind moo tax te mooy ki gën si doomu aadama yi ki gën si yonent yi yëpp rek aw xeetam gën tamit si mboolem xeet yëpp suñ bi ay borom yi xam-xam gën ci mboolem borom xam-xam yëpp suñ bi kooku nag moom la wax ni maanaam suñ bi mu nekk dan rek bañ kaa maanaam bàyyi mukk rek te mu topp si ngeen maanaam sunna ngeen ko bindeef alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xam ne moom lañ tinu am ramam loo xamante ni moom rek bu ëllëgee bu nekkee si tiit woowu mel na moom rek moo mën a ràmm jaam yi yëpp suñ bi moom rek lay yàlla di déglu si jaam yi suñ bi boo waxee rek suñ borom bi tabaraka wa taala daal di koy def amul keneen. loolu la ñuy wax asafaatul kubra mooy ràmm moom nga xamante ni yonent yàlla Muhammad rek moo koy def amul keneen suñ dafay nag boo ko xasee def nag ba noppi nag si la nag anbiyaaw yeeg rusul yi yëpp nag tàmbalee ràmm kenn ku si nekk saw xeet gaa yu baax yi wala yu xut bi yeeg yëpp tamit tàmbalee ram waaye sëriñ bi wax ni nag ram ma nga xamante yonent yàlla Muhammad waroon na kaa ram xeetu yonent yàlla Muhammad sëriñ maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rafaatal na ma ba mu bind ko nag ni wax bali xayral wara safa kii man ahabbahum wahum jamaa waaw kon nag ñun suñu xel war naa dal bu baax a baax si ànd gi ñu ànd ak sëriñ bi te muy dëggu waaye nañ ko gën a wóolu rek sëñ bi gën kaa sopp gën a yëkkati suñu lépp rek jébbal ko waaw te ñu jëmale suñu mbir yëpp rek si moom bañ a soxla dara rek si suñu maanaam suñu dara rek bañ a maanaam bañ a génn mbirum sëriñ bi incha allah xam naa su ko defee ma risque officier maanaam bind bi te daal di yëkkati ko tey moo tax sëriñ bi dafa wax ni nasamtuhu way naa ko nag nasman aw way xawaa woo xam ne làq na almanaafi ay njariñ bi fadli man ci ngëneelu yàlla mi nga xamante ne waade diggée na nag an yu daafi mu fegal no laani ni ndax leen man nag wi dina làq bi ci moom nag aridwaana ay ngërëm wal am na ak kóolute yowmal xawfi bisub ragal ba wal xufraane ak njëgal ka aleykum dénk naa leen nag yaa maxshara tolaabi yéen mbooloo mooy sàkku ñi summa aleykum topp dénkaat naa leen nag bisal jawaab ci bila tontu fii nekk na si moom nag minal axlaax ci ay jikko wala aada bi ak ay teggin maa mooy lépp loo xam sa yaquudukum xarsal na leen a womma nag ida sawaab bi jëme ci ak jub mooy ab yool rek fii si moom nag minal irsaadi ci jubale ga wal ifaade ak ay njëriñ maa mooy la nga xam ne la yamullu du yuqatloo min ci moom nag taalibe mooy téere bi rek su iraada borom moom nammeel wa yastawi te muy yemoo nag mubtadi woon aji tàmbali téere bi nag wa muntahi ak aji àggale téere bi fii na fi ci njaariñ la wa xayruhu daanam te yiwam wa nag laa yantahi du jeex mooy du dog is ngir xad xawaa làq na nag kayfiyatul wusul melaw kaanu àgg mooy melokaanu àgg
li ahsani jëm ci rafet la nag al axlaaqi ay jikko wal maamuli ak lañ solo la sammaytuhu tudd naa ko nag naxju qadaa al xaaji ngir fajuk xaaja fi asti sharxi ci ngóobum bayu seyxunaa suñu sëriñ abdal xaaji te mooy dal xaaj wallahu yàlla rabbi sama borom nag asalu dinaa ñaan a taqabula akuk nangu ga bi fadli ci ngënee la ma an yutimma ak mu mottali ma al amala jëf ya wala mu teseel ma rek waaw mu mottali ma alhamala jëf ya wa an yakun ak mu nekk nag kay ismihi nekk turam fa yus ba mu yéwénal nag axwaala man mbirum ko nga xamante ne xara oo jàng nag waaye nag fa yulu tamuy texe nag wa an yuisna ak mu musalma wa an yuisana ak mu musalma nag min riyaax ci ngistal nag wal xuj bi ak aaw wala naw jëf bil muxtaari ci darajay ku ñu tànn si liwaay kay boroom daraja wa min si waxuma ak ci kudul ñoom ñaar nag min rasaari ci ay caay wa an yejuuda ak mu tabel ma nag liyee ñaal ma nag bil fadaali ci ay ngëneelam wa an yuisana ak mu musal ma nag taala kawe na abadan ba faw min sharri iblis ci ayu iblis allasi ma nga xamante ni tamarrada féttéerlu na wa sharri ma ak ayu la nga xamante ne xalax bin na fil ardi si suuf ama ak la nga xamante ne xalax bin na fi samay ci asamaan ama ak la nga xamante ni baynohuma nekk na ci maanaam seen diggante wa an yejuuda ak mu tabel ma liyee ñaal ma nag bitti ba xëyri waraa ci topp ngën gi mbindeef al musafahan kadi kuñ duñu am maanaam la moom almutaax kadi ku ñu topp kon xam naa incha allah bi soobee yàlla ñu wàcce suñu kàddu foofu rek refisal nañ leen li nga xamante noonu lañ koy maanaam firee si bind bi noonu andin nañ leen maanaa bi li su jëm nag baaxul suñu borom bi tabaraka wa taala in uridu ila al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh